asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba juróomi fan ci rabiu saani muy weeru rakki gàmm di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróomi fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma xéewal gu sax koo xam ne du wëlbatiku te du dañ. allahumma inni asaluka an-naima al-muqima alladi laa yaxuulu wala yazuul. allahumma inni asaluka an-naima al-muqima alladi laa yaxuulu wala yazuul. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci liy wane ne nit ki lislaamam rafet na mooy mu bàyyi lépp lu ko amulul njariñ. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min xusni islaami al-mar'i tarkuhu ma la yaani rawahu at-Tirmidi. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. tisbaar 13h21 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. takkusaan 16h21 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. timis 18h53 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. gee 20h04 juróom ñetti waxtu yu tegal ñeenti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar. di so 18h49 yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin